c'est nga yow taar na dafa weesuwul dëkk ba nga dëkk amaloo leen njariñ sa carrière yëpp nga bëgg ko def ci rap te rap bi mënoo ci am dara frère da ngay jéem a utim xëy wala nga xool leneen lu lay may alal moo gën ngay topp ay politiciens di mar seen taat loolu amul njariñ bro caat demal nga liggéey moo gën sa yi nga nekkee demal liggéey yi. Naby Vision. seen nga Kaliphone Sall vidéo caat boobu noonu ma seetaan Kaliphone Sall dafa wax lu am solo Kaliphone Sall nee na bi ñu jotee le motif caat yi dañoo woo président Macky Sall wax ko biñ ko waxee Macky Sall ne leen ok loolu c'est bon léegi woo leen ko ngeen santaas ko ginnaaw ba la ñu woo caat ne ko nag say taatu neen mi ngi ci ñun yow da ngay tëj sa gémmiñ wala ñu jël say taatu neen tëj ko ci tas ko ci réseaux sociaux yi taxoon mu daw dem États-Unis ne dafa feebar sa waay li ngeen di def nii affaire góor jigéen la bàyyi leen martaat gis ngeen taay Abdou Karim Gueye xurum xaq day sañse rek sañse googu mooy waxal Ousmane Sonko xoola foo ko fekk léegi day sañse rek parce que ay opposants milliardaires la àndal ñoom ñooy jël alal di ko jox parce que moom loolu la gëm Abdou Karim Gueye weccet la gëm mook caat mi ñooyam gëmuñu dara nekk leen ay góor ngeen bañ a doon ay góor jigéen seen nga live bi nekkul martaat kese live bi boo liggéeyee da ngay am boo nanguwul liggéey nag doo am fokka nekk leen ay góor amalu leen njariñ Sénégal yéen bañ leen xamee ba léegi xeex mais yéen kan moo war a defar Sénégal parce que yéen bañ leen xamee ba léegi ku ñëw ngeen opposé wu ko mais fii jamono Y'en a marre ñun gis nañ benn leader jugee ba France bi mu nee cëpp Sénégal xoole seize Y'en a marre la njëkk a jubale financé leen ay milliards pour ngeen xeex Ablaye Wade Macky Sall nag moom ba mu ñëwee da doon téegal seen ndey ndax moom du maslaa moom da lay tegal xaalis nga avoué xaalis bi mu la tegal avoué woo ko mu téegal sa ndey Macky Sall noonu la doon def waa ji kay moo fi nekk di jéem a arabisant lu tadu arabisant nekk leen ay nit ay doomu yaaraam ngeen ay caga ngeen man xam nga ñiy xeex Ousmane Sonko lan moo ma ci gën a métti comme par exemple tey ñiy toog naan la Ousmane Sonko moo kii Adji Sarr barke Seydina Mouhamed billahi wallahi taala man ñi ma ci xam ñuy wax loolu ñii dañuy katt jabaru jàmbur yi billahi wallahi taala xam naa ñoo xam dañuy katt jabaru jàmbur am na benn gaan bu ma ci bokkal groupe boo xamante ni xale mineur la ëmbal te xoolal foo leen fekk Sonko Adji Sarr groupe WhatsApp yañ bokk ay vidéo Adji Sarr ak Sonko la ñuy jël lu dugal ci biir te pourtant ñii dañuy fanaanoo jabaru jàmbur yi ñii ci njaalu lañ dëkk ñii ña ngay biiral tey ñooñu ñooy toog di xas Ousmane Sonko yow caat ka nga doon waxal ba jël sab kooy envoyé ko xam nga ne am nga lu ngeen seet xam naa ne nag fam la yóbbu woon a neex tax nga summee ko envoyé ko sa solde bu dee Abdou Karim Gueye nag moom bëggul jigéen non Karim moom bëggul jigéen Abdou Karim Gueye lépp loo ko mënti waxal moom bëggul jigéen moom jigéen ju muy dugg kay da lay jéem a mbaraan pour lekk sa xaalis. Naby Vision. Abdou Karim moom jigéen ju muy doxaan da lay jéem a mbaraan pour lekk sa xaalis Abdou Karim Gueye du doxaan ku kii nuñ ko ci pauvre Abdou Karim Gueye ku ngeen fekk mu koy doxaan gel bu riis la mu lay jéem a nax di xool nan lay lekkee sa alal nga koy financé xam naa sam benn jigéen moom it boo ko yóbbuwoon tës moom it daa financé Abdou Karim Gueye ba ko dee di ko jëndalee jasdeer Abdou Karim Gueye di amee doom mu koy ngénteel ba ngénte la Abdou Karim Gueye ngénte sax moom it moo jënd jasdeer ba jabar ji sol moo ko ci xob xaale mu ngeen moytuwul Karim non te ngi ñi ay dooy araam lañ quoi barke Sonko ñi ko bañ ñëpp ay dooy araam lañ Sonko ku baax bañu ko barke Seydina Mouhamed ku dul caat sax dina génn son di classe ndax ñun ñoo woote jubal jubbanti Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Faye yéen a woote jubal jubbanti képp ku jubutoon képp ku daawutoon jubal ngeen bëgg koo jubbanti dinañ leen dégg ngeen takk rajo yi mais ñun waa 54% jubal jubbanti boobu noonu déranger wuñu ñu mel ni caat maanaam ñi nga xam ne ay rappeurs yu perte lañ maanaam loolu daf leen di déranger parce que ñoom dañ daan dund ci dañoo créé woon maam seen genre mouvement boo xam ne dafa ñëwoon nii rek 2023 comme non 2011 mu ñëw Sénégalais yi maanaam bëggoon fee jëlee Ablaye Wade ñu nekk seen ginnaaw ba 2025 ñoom ñu jàpp ne loolu moo fi nekk ba tey loolu nekkatu fi jeunesse bi ñoo ngi ci ginnaaw président Ousmane Sonko ndax xam nañu fii mu teg Sénégal wala fii mu bëgg a yóbbu Sénégal mooy njariñu jeunesse bi yéen rappeurs yu perte yi nag noppalu leen jeunesse bi war na leen ginnaaw seen maanaam opposants yi nekk seen ginnaaw di leen financer ngeen di ay génn ay son di classe loolu yëngaluñu te ñun ngeen fii fekk
autorités yi doo leen dégg ñun ñi nga xam ne ñun ñooy aar projet bi boo leen jugee lu mu leen jaral maanaam pour ngeen yàq projet bi ñun dinañu jaral lu raw lool noonu pour ñu attaquer leen ngeen toogi parce que yéen seen retraite jot na yow caat sénégalais yi bañ leen di rey 2024 dangaa dem Amérique nga tëdd fa projet de loi admessi ngay wax bañ koy voté ana nga Naby Vision. kenn gisu la 2024 caat kenn gisu ko ci télévision yi sax kenn gisu ko ay kii nga daan gis nu mu tuddati sax kilifa nga daan gis ak ay Fou Malade ñu nekkoon parfois ci télévision yi di défendre di kaas mais yow caat kenn gisu la nga bàyyi ba 2025 changement am jeunesse bi nekk ci ginnaaw maanaam ñii di leen épaulé nga ne lii du fi amee parce que fi ngeen daan dundee robinet yi moo tëj. patriotes yi lii lépp yéen la lii lépp yéen la gis nga patriotes yi lii lépp yéen la gis nga genre caat yi bu ñu taxawee tey di xatraay di génne ay son yii nii mais parce que patriotes yi lañ mënatul digérer gars yi soyez fiers de vous parce que tey da ngeen a taxaw dindi de complexe ñii nii taxaw daan woote naan ay activiste mag yii temps ya fi Wàdd nekk dañ ko doon xeex mais xeex bañ ko doon xeex seen intérêt rek la lépp ay système la woon ci biir gis nga bi Macky faloo ñoom ñëpp ñoo tëj bii bi Macky di rey nit ñi 2029 régime mu Macky Sall 2000 bii ba 2021 ba 2023 ba 2024 dañoo toog noppi ñun ñii muy man muy yow muy sa moroom ñun ñi nga xam ne kenn xamuñu ñoo doon wàcc di ko jaayante ci terrain bi ñoo wàcc topp ci ginnaaw Seydina Ousmane mu doon suñu njiit ñoo wàcc libérer Sénégal parce que amoon nañ benn njiit benn góor boo xam ne moo taxawoon Sénégal boobu di bañ ñëpp ni miig tey jii nag yéen ay héros ngeen képp kuy patriote doon wàcc di ko jaayante héros nga tey Sénégal bul am complexe kenn bul am complexe DG bul am complexe ministre bul am complexe kenn suñuy wax histoire Sénégal da nga naan histoire Sénégal ñi xeex tey jii ba Sénégal egsi fii ci laa bokk ñi xeex liberté xeex démocratie ci laa bokk ñi xeex ba jële fi Macky Sall tey ci laa bokk loolu donc doy na fierté ëllëg nga nettali ko say doom genre yi nag boo gisee li leen metti mooy patriotes yi leen mënta digérer parce que patriotes yi dañ leen a bëggoon a jaxase Seydina Ousmane ñu ni ñun Sonko ou rien kenn mënuñoo décourager loo ñu dëgër bopp ni ko Cheikh Bara Ndiaye doon waxee loolu mënuñ ko digérer ñii nii ñëpp ay opportuniste lañ tey ji buñ amoon poste wala ñu am benn opportunité yi ci nguur gi duñ taxaw di wax mais tey dañoo fatt buntu yëpp jubal jubbanti amul fenn fuy senn fu mën a jaar nan daan def di chantage Macky Sall ki ay menaces ak yooyu ça ne passera pas avec le PASTEF gars yi soyez fiers de vous combat bi ngeen nekk ngeen continuer ko te xam ne dañ koy réussir tant que Seydina Ousmane mi ngi ko jiital pour muy clair tey jii ñun patriotes yi doole bi ñu am sax xamuñu ko tey jii président bala moo jël yenn décisions yi dinañu si bàyyi xel. Naby Vision donte duñu tàggu mais dinañu si bàyyi xel parce que du def lu ko neex mais dañu siy bàyyi xel ñun ñi xeexoon président Sonko moom lu mu def noonu la amul ministre wala DG bu ñu mee def yenn yi ndax boo defee ñu taxaw dal ci sa kaw nga xamante ni ëppoo fi kenn mérite boo yéen ay jàmbaar ngeen ay référence ngeen tey jii da ngeen a xeex fight pour Sénégal egsi fii kon bojo yi bu leen tontu ñii ñoo xamante ni seen carrière dañ koo raté la genre xorom xaj yii nii mooy genre caat yi rek li ma doon wax ci xorom xaj ne alhamdulilah bu mu deewul ci combat bi parce que bu si deewoon tey jii nii dinañ ko def héros foog ni ngand la jàmbaar la fekk Abdou Karim xorom xaj du gat du tus heureusement ba ko yàlla wone Cheikh Abdoul Ahad la mu waxoon rek ñeewuma ki tàmbale ki yeggale laa ñee ñii nii seeni intérêt lañ doon xeex rek système boobu nag moo fi jógee tey jii nii dañoo fatt buntu yëpp amuñ fuñ seeñoo loolu mooy seen problème jaa ngeen jëf gars yi. bilaay Sénégal ndeysaan am na ñoom nar nañoo sonn nag barki Seexul Xadiim réew mii am na fi ñoom nar nañoo sonn damaa xam ne fekk lu yàlla dogal nga ne du fi amee ak kenn koo xam dafa jug ngir defar Sénégal am yéene ci réew mi bëgg Sénégal jàkk yéene Sénégal li réew yëpp am Sénégal am ko ay nit ñoo xam ne kenn xamul fuñ dëkk kenn xamul fuñ jóge ñëw taxaw fii ci réew mi ne loolu du fi amee ah yàq gu metti goo xam ne wax joo xam ne tekkiwul dara nit koo xam ne depuis 2021 ba léegi juróomi at presque daanaka lu mat juróomi at nga topp ci ab dara mënoo xëy suba mukk te tuddoo tur Ousmane Sonko Sénégal mosuñoo xëy suba te tudd Ousmane Sonko saa suñ xëy ci lañu gont ci nit koo xam ne dafa jug ne kaay la ñu ànd dara fa Sénégal koo xam ne da ngaa nekkoon di liggéey bàyyi sa liggéey ngir Sénégal mënoon na am li ñëpp am mënoon na sàcc ko ñëpp mënoon na lekk ko ñëpp nga ne fa ñukk loolu ne kaay la ñu àndoo defar Sénégal fal fi ay député fal fi ay maire ah def fi lu nekk lu baax lu ne nga yéene ko Sénégal
fexe ba ndëngate jóge fexe ba jub am fi fexe ba ñu sàccoon xaalis ñëpp génn xaay bi ay nit ñoo xam ne kenn xamul fuñ jóge xaw ma caat la xaw ma ah di wooyu rapport am boobu ban njëriñ yow koo xam ne xam nañ ni mu demee yow bi nga nekkee Kaolack fee da ngaa dóor ba sonn ak yeneen ànd ak état di leen xoqataan ñu jël xaalis di la ko jox loolu moo jeex ci réew mi gis nga réew mi ku fi bëgg a tedd demal nga dem liggéey yi demal nga wuti métier te dem liggéey gars yi nga xam dañoo am métier liggéey soxlawuñu état dara ñi fi am métier di liggéey soxlawuñu état dara màggal gaa ngi nii màggal gi ren la gën a neex nit ñi ren lañ gën a bari te am na ñoo xam ne dañoo bañ Sonko ba ma màggal gi sax yéene wuñ ko woon mu réussir barke sëñ Tuubaa màggal ga ndox ma nekk Touba waa Touba danañ am problème fekk Touba amuñ benn jafe-jafe Touba ngi ne amul benn problème màggal gi jàll jël li fi ñëw ci ren sax li ñëw nit ci ren sax musta màggal 6 millions et quelques personnes màggal si nañ Naby Vision nañ bàyyi yëf yooyu te dem nañ bàyyi loolu te àndandoo dekk benn defar Sénégal mooy li ñu yërëm ñun ñii di ci wax ñëpp kenn mosu cee gis Sonko kenn mosu cee dégg Sonko kenn mosu cee nuyu Sonko dafa indi lu baax ci réew mi ñu bëgg réew mi jàng ñu ànd ak moom ci loolu kese sequ ñoo moom dara mën naa dund ba faatu man du ma ko gis Sonko mën naa dund ba faatu man moo dund faatu duñ joxante loxo waaye li am solo mooy comme dafa indi lu baax ci réew mi nañ leen àndandoo ñun ñëpp defarandoo réew mooy li gën waaye ne fi di wax joxoon amul benn njëriñ ngir sa intérêt bopp amul njëriñ ñii di fi nekk di wax nii ñëpp bi réew mi tàkk kenn gisu leen woon bi réew mi tax réew mi bi booy bi mag ñi bi nga xam ne nit ñi Sénégal yi dajaloo nañ nekk benn ànd ak Pastef di xeex ngir Sénégal dañ ci mbuumu jaam gi ñoom ñi ñëpp kenn gisu leen woon ñoom ñëpp a làqatu ji woon ñu dem ba réew mi tege ci yoon kenn xeexut kenn gërefut kenn sànniwul lacrymogène kenn amul benn problème ay nit ñëw fi bëgg fii day problème état bi fi nekk dañoo war a jël seen responsabilité ñu dañ leen a fal ñoom dañoo war a jël seen responsabilité ci réew mi nañ jël seen responsabilité ci réew mi moo gën ñii fi nekk di régler kii ñu teg leen ci yoon réew mi dox parce que yéen dañ leen indi pour ngeen defar li fi la joon ngeen lijjanti ko loolu tax ñu fal leen su ngeen fi bëggee yàgg na ngeen ci góorgóorlu wér ay nit ñoo xam ne kenn xamul fu ñu yàq képp leen tax a jóg Ousmane Sonko dem ay Siin dem Turquie dem fu nekk di indi lu ne mu dajale ko ngir bëgg réew mi jàkk nañ leen àndandoo moom ci loolu bu ne ba élection jot kay bu fekkee lim ñu wax doyuñu ñun ñoom suñu carte suñu neexee folli ko fal keneen waaye yow koo xam ne xeex amu fi guerre amu fi dara amu fi jàmm na ci réew mi élève gërum xoolal Sénégal ba Sénégal ba léegi ren lañ mës a dugg école jàng école ba école jeex déggu benn élève bu geref déggu leen benn jàngalekat bu geref déggu leen benn liggéeykat bu geref déggu leen benn coow benn lacrymogène takku déggu leen benn police mbaa benn centre bu xeex ñëpp na ci jàmm ñëpp di liggéey normal ay nit bëgg moomi télé yeeg rajo yi rek bëgg a yàq xelu sénégalais yi xelu sénégalais yi moom fi ñu nekk ña nga fa dootuñu fa jóg mukk Sonko fii mi ngi dund fii ci réew mi di ñu wax li ñuy wax ñu di ci teg suñu bët ku yàlla bind mënoo ñoo tàqaleeg moom Naby Vision loolu laa amoon ki ñu ngi ciy sant bu baax di ko ñaanal yàlla ko yàlla dafa aw yiw barke borom Tuubaa